وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم waaye lañ ca góobe mooy nasullaha fa nasiyahum nasullaha fa nasiyahum yàlla nanu ci yàlla musal wal mu'minuuna wal mu'minaatu nag ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata ulaa'ika sayarhamuhumullahu loola lañu ca góobe loolu nag mooy ñii seen kaw mooy seen biir ni ñuy selle ci kaw ni la ñuy selle ci xol noonu la ñuy selle ci xol te kat ku ñëw fa yàlla andil ko lenn lu dul xol bu sell dala koy delloo kon nag sëriñ bi noo ngi yeesal kóllëre gi di bokk ak yéen tiis bi ki nu ñàkk di sunu mag ku baax a baax la ku am xorom la ku yaatub xol la xol ba it da caa def lépp loolu nag du ko ñuy fàtte kon nag foofee mu nekk yàlla na ko fa yéene xolam jiitu jëfi ay cëramit fekkat ko fa ci yërmande yàlla ak ndimbalam lambuwaat ca kaw dikk gii nag dañu koo def duggoon nañ ci délégation bi jóge woon Touba ka mujtamain walakin al mujtama yata'allafu min al afrad nag ka fardin min al mujtama ci lañu dikkewaat fii ci turu sama kilifa Serigne Cheikh mu Serigne Salih ma ànd ak Serigne Mourtada sama rak ak Serigne Abdul Qadir doomu Serigne Cheikh la Serigne Mbacke Abdourahman moom daarul mannaan ga ca Touba moo ko yore ñooñu ñoo àndandoog ñun sëriñ bi yéen sama bokk yi bàyyi ngeen ma xel lool maa ngi seere ci yàlla ni bàyyi naa leen xel du am benn bis boo xam ni da ngeen di dugg ci sama biir xalaat loolu nag yàlla mi ko def moo xam li mu ci jublu kon nag toolub lislaam bi nga xam ni ku ci ne da caa am waar di ko bay yàlla na nu yàlla dimbali ba kenn ku ci ne fa mu ne di bay ca na mu ware ndax ki nekk ci suuf su dëgër ay jumtukaayam du mën a bokk ak kay bay ci suuf su nooy bokk ak kay bay ci gàncax gi sax ci biir ndox benn tool bee yàlla na nu yàlla dimbali nu baye ko na mu ware sàmme ko na mu ware ba àgg fa mu war a àgg dañoo wax ne àgg lu jafe la ndax bu ñuy bay dugub dañoo bëgg mu dugg ci biirub nit waaye buñ koy bojj fepp ya fa des àgguñu bu ñu demee ba di ko wal sunguf sa tuuru àggul bu ñu koy mooñ la tuuru fi suuf àggul bu ñu ko teyee ba di ko siim loola àggul bu ñu ko lekkee ba ci gémmiñ lañu galax ndiku mu tuuru àggul kon àgg lu jafe la waaye yàlla nañu yàlla dimbali ci sunu barke maam yu tedd yi ba nu àgg wasalaam barak délégation bu mag bi nga xam ne moo bàyyi ko ci ministère de l'intérieur ci ndigalal ministre de l'intérieur mu wax ne gannaaw boo xamee ne ministre bi ci boppam di jëwriñi kër gi àndan na ak président de la république ñu jaal si itam et ministère de l'intérieur day ministère bi nga xam ne ci wàllu état moom lañ féetale ak këri diine yi ak doomi daara yépp gannaaw bi it ña fa nekk ñëpp it kenn ku nekk seq ak jëm ba kenn ku ci nekk ci ñoom ña fa nekk
kenn wër laa jiitu ci fii kenn wër la fee mujj yooyu yépp nag moo tax ñu àndaat ñëw ci délégation boo xam ne ki ko jiite mooy jëwriñ ji topp ci ministre bi muy Cheikhou Cissé mi nga xam ne mooy secrétaire généralu ministère de l'intérieur ànd ak directeur général de la police nationale monsieur Codé Mbeng ak directeur général de l'administration territoriale monsieur Omar Top ak commissaire divisionnaire Ibrahima Diallo mi nga xam ne moo jiite daaf ak commissaire divisionnaire Moustapha Sall mi nga xam ne mooy directeur des passeports ànd ak Pam Mbacké Faye muy commissaire Pam Mbacké Faye commissaire divisionnaire bi nga xam ne moom itam moo jiite direction bi nga xam ne moo yor budget ak lépp loo xam ne lu jëm ci matériel naka noonu ànd ak Cheikh Sadibou Diop mi nga xam ne mooy itam moo jiite DASU ministère de l'intérieur ànd itam ak commissaire divisionnaire bi nga xam ne moom itam mooy Modi Ndiaye nekk secrétaire généralu et directeur général de la police nationale ñu ànd ak alxaaji Malick Mbeng di ñaan itam sunu borom subhanahu kii nga xam ne moom moo fi bàyyi ko tey te jëmmam moo fi bàyyi ko waaye ay jëfam akub liggéeyam mi ngi des ànd ak nun sunu borom subhanahu wanale ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. la bi ñu fi indi tey nag yàlla dafa def ñu bokk ci conseil régional Dakar suñu mbokk suñu mag El Hadji Ousmane Samb di doom ci kër gi di taalibe ci kër gi ànd ak délégation bu mag bu mucc ayib